alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne nit ki su fekkente ne dafa woor ci bëccëgu weeru koor mu foowe boppam ba mani yu génn ci moom bi maanaa lii génn ci nit ki buy sëy génn ci moom mu ne loolu ndax day yàq kooram. ngir tontu loolu dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañoo wuute ci loolu. ñaari wax ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañu nit ki bu dekk fekkee ne dafa foowe boppam ba mani yu génn ci moom te wolof di ko wax mballu bu boobaa kooram dafay yàqu. lan mooy seen firnde mooy xadiisul qudsi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla nee na doomu aadama bi moo koy fayal boppam koor gi. mu ne ndax doomu aadama bi dafa bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi bànneexam ngir man yàlla. kon ñu ne ki nga xamante ne dafa mballu maanaam dafa foowe boppam ba mani yu génn ci moom kooku bàyyiwul bànneexam ndax am na bànneex bi kii sëy di am te kii sëy boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne kooram dafay yàqu. kon ñu ne kooku bàyyiwul bànneexam kon bu defee loolu kooram yàqu na. kon ñooñu ñoo ëpp ci boroom xam-xam yi seen firnde ngoogu. am na ñenn ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañu kooram du yàqu. ñu ne ndax amul lenn firnde lu wér lu leer luy wane ne loolu day yàq koor te koor yi koy yàq liy cosaan mooy ak wéram ba firnde lu wér di ñëw di wane ne lii yàq na koor gi te loolu amul firnde lu leer lu ñëw lu wér lu koy yàq. kon ñaari wax yooyu moo ci am waaye li nga xamante ne moo gën a wóor mooy li ñi ëpp ci boroom xam-xam yi wax moo gën a wóor. ndax yàqu na ak yàquwul bu fekkente ne am na ci mbir fexeel ba yow kenn nga def jëf joo xamante ne kenn du ne yàqu na te ki nga xamante ne dafa dem fay bis ngir loolee nga xamante ne tukkee na ca moom bu boobaa gannaaw ba mu fayee bis bi jaanam wàcc na ci wax yi boroom xam-xam yépp lu dul ñi nga xam ne dañoo wax ne day def kafaara te loolu moom amul firndeel lu koy firndeel. waaye su fekkente ne da nga ne loolu wàññiwul dara di ko def di ko defaat bu boobaa am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne yow sa koor yàqu na. kon la gën a wér mooy nga fexe ba def loo xam ne kenn du ne sa koor yàqu na wala même ki wax ne sa koor yàqu na fekk yow fay nga bis boobee comme na la ko sharia sante bu yàqoo nga fay ko. kon lu mën a xew ñaari wax yooyu moo ci am ci boroom xam-xam yi. mu des ñi nga xam ne dañoo gis ne dafay yàq koor mballu maanaam nit ki fooy boppam ba mani yu génne ci moom moo xam góor la moo xam jigéen la ñi ne kooram day yàqu. mu des ndax da ngay fay ndax nit ki ko def day fay bis boobu wala day fay gu ànd ak kafaara. ñi ëpp ci boroom xam-xam yi wax ne loolu day yàq koor dañ ne day fay bis boobu rek waaye ànd ak tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala ngir loolu mu def. waaye ñu mel ne ulamaul malikiya ñoom dañoo wax ne dafay fay bis boobu waaye day ànd ak kafaara. loolu nag mi ngi dellu ci cosaan loo xam ne ñoom dañ cay faral di dellu tabax ci seen madhab mooy ci koor képp ku yàq kooram fekk moo ko tay dafay fay waaye day ànd ak kafaara moo xam dafa lekk te tay ko moo xam dafa naan te tay ko wala mu def lii ñuy waxtaane tey muy mballu di fooye boppam ba mani yu génn ci moom day fay gu ànd ak kafaara. waaye fay gi moom loolu am na firnde waaye nag kafaara gi lu dul sëyeg nit ki sëyeg soxnaam te tay ko amul lenn firnde luy firndeel ne nit ki day kafaara lu dul ne nit ki bu sëyeg soxnaam te tay ko ci weeru koor rek lay doon. loolu rek la texte bu wér bu leer ñëw di firndeel ne dafay am kafaara. kon ci loolu li gën a wér mooy kon koo xamante ne dafa foowee boppam ba mani yu génne ci moom wuute am na ndax koor ga yàqu na am yàquwul waaye di gën a wóor mooy mu jàpp ne yàqu na daal di fay bis boobee waaye mu ànd ak tuub te bañ caa delluwaat ndax boroom xam-xam yi moom lépp loo xamante ne diggante yàqu na ak yàquwul la rek nit ki da ko war a wattandiku.